لخوف تقصيره بايثا فترى أخا في باب لا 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 يا أخي لك ذنب فتصنبي بالخف وزنا بلا بس ولا أسواب لا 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 بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا قول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي خلق الخلق وجعل منهم رسولا واصطفى من الرسل محمدا وجعله أكرم الرسل وخير العالمين وجعله أمته أكرم الأمم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما نونغ ubbuko ci turu borom bobu di subhanahu wa ta'ala di tambale sunu wax ak sunu jëf ci turam wu màgg wu sell woowu matale wi di sant yàlla bu baax a baax moom mi nga xam ni moo bind mboolem mbindaafu ni def ci ñoom ay yonant waaye mu tànn ci yonant yooyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko muy gën di yonant waaye mu def ko it muy gën di mbindeef def xeet tamit nekk xeet bi gën a tedd ci xeet yi kon xéewal ak mucc yàlla nay sax di dottaku ci Mustafa ak i ñoñam ak i saxaabaam sallallahu alayhi wa sallam mboolem jullit di julli ci sangub sange yi sayidina limaamul mahdiyul muntazar alayhi salaatu wasalaam di ñaan yàlla yal na yàlla dolli ko ay leer te taas na ci barkeem di ñaanal di ziyaara xalifaam bi ko fi toogal ci kaw jamono Cherif Baye Abdoulaye Thiaw Lahi yal na yàlla dolli wéram dolli fan wu guddaam dolli ko nooteel ci njaboot gi yépp yàggal ko fi lool ba mu ànd ak nun ci woote maamam bi dund ko ak moom ci ay ati at yu bari lool di ko ziyaar ak ay rakkam ak njabootu ahlu beyti gi yépp di ziyaar mboolem jullit di jiital ci ziyaar boobu it soppee Jàmmalaay FM ñoom ñi nga xam ni guddi ak bëccëg suba ak ngoon ñi ngi ànd ak nun dinu wettali saa su nekk dinu gunge saa su nekk dinu dooleel saa su ne ñu ngi leen di ñaanal bu baax di leen ziyaar góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku koy déglu fii ci réew mi ak bitim réew ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax di la ñaanal di la baalu àq di la baal àq di ñaan yàlla ba leenu jéggal waaye di nuyu di ziyaara di ñaanal mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi fii ci rajo buy di fi liggéey góor ak jigéen mag ak ndaw ñépp ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax te it di ziyaar tamit sunu technicien sëñ Matar Laay moom it nu ngi koy ziyaar di ko ñaanal bu baax a baax
di am mbégte ak kontaante lool dellusiwaat fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3 ngeen ànd seeg seen mbokk saxaaba Seynou Laye ci émission téere diine ji nu fas yéene waxtaana ci kàttanal yàlla subhaanahu wa taala barke maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam di ñaan yàlla rekk defal nu jàmm defal nu ubbee di ziar bu baax a baax ñi nga xam ni saa su nekk rekk ñu ngi ànd ak noonu ku ci mel ni soxna Liisa Laay nu ngi koy ziar di ko ñaanal bu baax ak Papa Talla Kanit nu ngi koy ziar di ko ñaanal bu baax ñoom Birane Samb ak ñoom Bëgge Aan ñoom Ndey Joor ñoom sëñ Mor Sarr ñoom Seyna Mbaaw ñoom Mbaaw Ndooy ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ñaanal ak mboolem ñi nga xam ni sax tudd nuñ leen ñëpp daal ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal di kontaante bu baax a baax ci mbégte mi ngeen am ci nun di ñaan yàlla fayal nu leen def ko ak yokkute ak leer comme ni ñu koy waxee saa su nekk rekk xam naa danay jafe ku meloon ni Baye Modou Mbuub ci tolluwaay ci maxaama ci xam-xam ci ngéejowoo ci mayuk yàlla xool sang bu tedd boobu di Seydina Limaamul Mahdil Muntazar alayhi salaatu wassalaam war a bind ci moom mu lottal boppam néewal xam-xamam gàttalab gis-gisam te it ñàkk dégg ci la mu bëgg a wax te am yéene ci bind walla am yéene ci wax li nga xam ni mooy melakaanu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam mu ni loolu daal dafa mel ni rekk nga yóbbu ma ba biir géeju Yoof ni ma ŋàccal géej gi ak say loxo Baye Modou neene waaw gii géej naka laa koy mën a ŋàcc ak samay loxo mu ni pour ma wax ci Seydina Limaamu walla ma bind ci moom misaal mi noonu rekk la mel waaye it xanaa rekk ma dawal yéene ànd ak yéene ju mat te ci biir yéene jooju rekk ma wàkkirlu ci yàlla kàttanu ci moom mu dimbali ma ba mu yeggalil ma sama yéene ba mu ko defee it yàlla may naka ca ndam ca yéene ja mu amoon pour nettali lenn ci mbiri Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam yéene jooju nag mu bind bàyyi ko fi jaam yàlla yi di ko topp ba bis na ki tey kon tey sunu ñëwee tey toog fii ci plateau bi bëgg wax ci Seydina Limaamu te duñu dara du ci xam-xam du ci baatin du ci mayuk yàlla kon fa Baye Modou Mbuub tegoon tànkam rekk lañuy jéem a teg suñu tànk muy joyalu rekk ànd ak yéene te wàkkilu sunu boroom moom mi amee kàttan mu kàttanal nu rekk ba sunu yéene mën a mat ci li nga xam ni
jafe na lool metti na lool pour nu def ko waaye it nu dawal yéene rek ci kàttanu yàlla sunu boroom bu ko defee it yéen it ngeen ñaanal nu it yàlla yeggali yéene ji ci barke Baay Laay Seydi lépp lu ci lu jub nu bokk ko rek lépp lu ci dëng it ngeen jéggal nu ko rek te xam ni doomu aadama moo matul yàlla mooy ki mat kon ci sunu matadi googu rek fànn bu mu ci manti doon anam bu mu ci manti doon baat bu mu ci manti doon nu ngi koy jéggalu rek tey wax ni di biral ni li nu fiy tax a toog ak li nuy tax a wax mooy yokkute ak njariñ ak tamit gën a xam kan mooy sang bu tedd boobu nga xam ni mooy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam kon bu ko defee rek nu ngi siy gërëm ñëpp di si ñaanal ñëpp incha allahu kon wax sunu technicien rek mu dugalal nu tuuti tawhid laata nuy ñëw si wàll wi si des incha allah والمال قد خسفه تهديا صارخا كل فلا نادمون لسوء الفهم والكلمة لا بما شئت في الأخداع من jërëjëf Laay Maxtaar di ñaanal Baay Modou Mbuub moomu nga xam ni dañu fëskee ne waxtaane tey téeram bu tedd bi nga xam ni defoon na ko ci dundam jëm ci jaar-jaari Seydina Limaamu almahdi salaatu wasalaam njaboot gi nga xam ni ñoo ko fëskee ne ñaanal la 10 ca Medina ñu ngi leen di ñaanal yàlla kàttanal leen may leen doole ba la ñu bëgg seen ñaanu maam boobu yàlla àggalik mu mel ni téere bi nga xam ni mooy xaarixu di diwaan bi paase noo ngi woon ci bunt bu jëkk bi nga xam ni entrée en matière bi la gis ngeen ni nu ko waxtaane woon ci ndimbalal sunu boroom yàlla kàttanal nu ba nu jeexal pàcc boobu tey nag nu war a dugg ci bunt bu jëkk bi nga xam ni moom la gaay yàlla yi doon laajte ci feeñuk mahdiyul muntazar alayhi salaatu wasalaam ak li nga xam ni téere yi indi nañu ko njëkk sang bu tedd boobu di feeñ kon waxtaan wi dana aju ci laaj gu ay fóore ak i boroomi xam-xam doon laaj ay boroomi xam-xam ci feeñuk limaamul mahdi alayhi salaatu wassalaam ak it téere ya nga xam ni xibaaroon nañu feeñuk yonte yàlla limaamul mahdi alayhi salaatu wassalaam laata muy feeñ kon ci noonu la waxtaan wi di tëdd ci kàttanu yàlla moo tax Baay Modou Mbuub daadee wax ni badaxtu nasmi bi hamdillahi muftatixan
kazastaantu bihi fil bad'i wal xitaami nee na maa ngi tàmbali sama way wi ci sant yàlla ngir mu ubbee ma waaye tamit ma dimbali ko ci yàlla moomu nga xam ni ku mu kàttanal nga taxaw di ko ñaan mu kàttanal ma ci sama way wi may tàmbali ci tàmbali gi may tàmbali way wi ak tamit jeexal gi ma koy jeexal kon nanu leen waxe woon ba paase rekk ni mag ñi dañoo baaxoon te it dañu daan wéral ni ki ñu gëm moom la parce que seen lépp ci yàlla lañ koy teg moo tax mu ni maa ngi tàmbali sama way wi ci sant yàlla ngir mu ubbee ma te it mu dimbali ma ci tàmbali gi ak mujj ñu ne ko xaarixu lan moo tax mu ne ajabtu dama yéemu kayfa amiqal bahri yudrikuhu bi naqti fil yaddi ila awnizul qidami mu ni naka laay mën a xuuse gi géej gu xóot di ka ŋàcc ak samay loxo looloo ma yéem ndax fi ma bëgg a dugg pour way doon na géej gi nga xam ni xóot ga mu xóot xel mënu kaa daj bët mënu kaa gis ab nopp mënu kaa dégg ab xol sax mënu kaa xalam kon xuus gi ma koy xuus naka lay deme ak ngàcc ak samay loxo mu ne ilaa awlaw zul qiddami xanaa nag ma joyalu rekk ci yàlla dimbali ma kàttanal ma ba mébét bi ma am noonu mu antu waaye dafay jafe ñu ne ko bàyyi muuru lan moo tax muy jafe mu ne làkkin li fi nekk lii kashiratu nisyaani la fahima ku bari fàtte laa maanaam ku bari ak fàtte laa ci ki may bëgg a wax ay mbiram ndax la fahima dir sama xam-xam di mate la loolu pour jëmmi limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam melokaan gi mu mel ak xar baax yi ko sunu borom defal pour am xam-xam ba dégg ni limaamul mahdi lii la ko sunu borom defal mu daj ci yow loolu nee na mënul nekk waaye nag ilaa fa wattu bi hasdi niyatil azami xanaa rek ma joyalu ci sunu borom te ànd ak yéene ju màgg waaw kon xaarixu toroxlu na jël boppam delloo ko ci boroomam wane ni dëggal la seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam waxoon ba yàlla waxee ni wa yaxlaqu maa laa taxlamuun bàyyi laa tontu ni wa anna mi maa laa taxlamuun kon xaarixu nangu na ni la seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni mbindeef du ma xam du nit du jinne du malaayka du yonant lu dul rekk la soob sunu boroom mu xamal ka ña ko soob rekk ña mu soob mu xamal ñooña xaarixu daw laaxu foofu moo tax mu ni bi amin dadrachin ahlu zamanihi ijtamahu fi mahribi shamsi yaxtafuuna zul karami mu ni si atum junneeg ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent nee nañ naka ñooñu jamono daje nañu sa sawub jant yaxtafuuna di xeeñtu leer yu tedd yooyu duy leeri sallallahu alayhi wa sallam waaye ñoom bi ñu dajee di xeeñtu leer yooyu fa saayiluna bi ay zamanin had zahara imaamul mahdiyul mashhurun alal qiyami ñu daldi laaj
waa jamono ca jamono boobu si feeñ gi nga xam ni limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam war na ko feeñ te mu nekk lu siiw ci lu boroom xam-xam yi wax sa sawub jant ba bu ko defee ñu dem laaj kan lañu laaj indal muallimi maxruufun bi asmaanihi laaj nañu jàngalekat bu ñépp a xamoon ci seen jamono jooju zawil xulumi maal kamaali fil urumi nekk boroom xam-xam gu ànd ak mat ci sawub jant boobu keroog bés boobu ñoom daal bi boroom xam-xam yi dajee ci seen ak dajaloo di waxtaane feeñu limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam ci lañu dem ci benn boroom xam-xam ba nga xam ni ñépp xamoon nañ ko ci jamono jooju te ci jamono jooju kenn werantewul woon xam-xamam ci yaatu gu mu yaatu ak mat gu mu matale ci sawu jant mu ni wa zaaka cheikhu ahmadu kan arifina billahi naxwa xariyati sàkkal zawil fahami mu ni boroom xam-xam boobu ñu ngi koy wax cheikh ahmadu kan nekkoon arifina billahi ku xamoon yàlla dëkkoon tamit dëkk bu ñuy wax sàkkal nekkoon ci wetu ci Tëngéej te tey ji ñu toxal ko Ndar mu ni yow aji dégg ji si noonu nag bi ñu ñëwee ci moom lañu laaj saaluhu ay imaanu muntaziran li jëhli kayfa yu jiu saaxibul uzumi ña ngi koy laaj sa laaj ba ñu koy laaj di si jublu limaamu mi nga xam ni moom la jamono doon xaar te bir na ni war na ñëw naka lay feeñe moom moomu nga xam ni moo yor kaasi koo gi soowi àddina ji ak ëllëg koo gi sàngare àllaaxira ji bi ñu laajee loolu Cheikh Ahmadou Kane dana leen tontu ni leen loolu day tegtal lay doon bu nekk ci kaw asamaan si kon na ngeen dellu te ngeen muñ xalsat na noo gis màndarga boobu fa ajaaba lahum dalilahu bi samaa'i farjihu wasbiru danna bihi alami bayaanuhu sittu aamin baxdahu fa yura zaaka alaamatu najmun ayru zul zalami kon Ahmadou kon xibaar na leen ni leen loolu ngeen ma laaj di limaamul mahdi yu benn tegtal lay doon bu koy wane ci asamaan si mu ni kon na ngeen dellu te ngeen ànd ak muñ te xam ni màndarga boobu jigéen si na waaye màndarga boobu ban màndarga la mu ni loolu màndarga la ba nga xam ni biddéew la bu nekk ci kaw asamaan si biddéew boobu najmun musamma ataaran xaala xaaylu ko indal bayaani bi kut bi ayri mun katimi biddéew la bu nekk ci asamaan si ñu tuddewoon ko ataar xaala mu wax aji wax ji ni lii day lu ñu biraloon la ci téere yi nga xam ni nekkoon na téere yu mag yu jëkk yi nga xam ni nëbb woon nañu mun ci noonu bi mu leen waxee loolu la gaa yi dem daje lama arja'u ajtamahu xaamoo bi baxshatima fil kutbi ay muqaddimina baxdihimi ñu daje
bi ñu delloo noonu daje daal di yittewoo nag di gëstu ci téere yi nga xam ni maanaam jiitu woon na njëkk loolu di feeñ waaye loolu lépp nag ñi ngi melal fekk amoon na limaamul mahdi yu laata muy feeñ am na melokaan yu ko téere askanale woon ñu ni melokaan yooyu nii lay mel naa lay mel mu ni tatasifuuna lahu waxtu zuhuri bi axiri zaman wa bi dilaalatil nujumi ñi ngi koy melal si waxtu woowu nga xam ni moom lay feeñe ci mujjug jamono tey ànd ak tegtalu biddéew ba kon biddéew boobu bi muy feeñ ci kaw asamaan si njëkk limaamul mahdi di woote loolu bokkoon na ci melokaan yi nga xam ni ci melokaan yi si màndargay limaamul mahdi yu alayhi salaatu wasalaam la kon biddéew boobu nga xam ne lu siiw la si histoire Seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam ni ka noonu tamit ak juddoo moom Seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam noonu la siwee ci ni ko téere yi indee ni nii la war a juddoo fa muy juddoo it nekk na lu téere yi indi waajuram wa tamit nekk na la lu téere yi indi moo tax mu ni wa mawlidun fi bayaanil kutbi mahribi shamsi ama mawlidihi an rashin bila wahami mu ni juddoom nga dey ci leeral gi ko téere yi leeral ci sowub jant mu ni at moomu atum 1255 la moom la téere yi wax 1255 googu am ñu ni atum publicité la ba nga xam ni bu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam di bëgg a juddu te fekk juddoogul ci jamono boobu lañ ko commencé xibaar di ko xibaar bi ñu koy xibaar bi mu ngi tàmbali 1255 ci at moo ci jamono boobu ñu teg ci juróomi at jàpp juróom-benni at Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam soog a judd mu ni kon juddu gi ak weer wi lépp màndarga la waaye tamit fa tajtamu bi ismi walidul karami xaalu alxasan mustawiyan jumlatul kalam aji daje lañu ñoom téere yooyu ci ni limaamul mahdi yu turu baayam bu sell boobu ñu koy wax alxasan téere yi wax jooju yépp ñoom yemoo nañu ci ni limaamul mahdi yu alayhi salaatu wasalaam su ñëwee alxasan moo koy jur te nag lii lépp laata muy feeñ walla laata muy juddu la ko téere yi saxal kon Baay Moodu mu ngi yey ak di yëjj tamit ak di yedd ñi nga xam ni bëgg nañu weddi Seydina Limaamul Mahdi yu am fu ñu koy wéer te amul benn xam-xam bu màndu buy saxal maanaam ni Seydina Limaamu mii du yonentab yàlla bi xam-xam bu wér buy saxal loolu amul parce que laata Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam di ñëw téere yu màndu yépp andi nañu aw melakaanam biddéew bak juddu gaak waajur wa te xam nga biddéew boobu am ñu ne am na ci asamaan si lu jigéen at ndax ñu ni juróom-ñaari weer la fa am ndax dañuy faral di wax ni Baay alayhi salaatu wasalaam bii Baay Mandione juddoo ba am at
la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam woote te Baye Mandione mu ngi juddu baraxlu koor kori diggi tabaski muy juróomi weer bi Baye Mandione juddoo ba am juróomi weer la biddéew bi feeñ bi biddéew bi feeñee am juróom-ñaari weer si la Baye alayhi salaatu wasalaam woote waaye wax nañu tamit ni waajuram woowu alxasan lay doon waaye saxuwaayam boobu téere it wax nañu ni fa Seydina Limaamu di nekk ci tefesu géej lay doon ba nga xam ni këram nga sax bu duusu géej ba dammee dafay jokk ca biir kër ga ba tey lii lépp ay melokaan la ya nga xam ni Limaamul Mahdi yu mi nga xam ni mooy yonent bi yàlla bi su ñëwee lay tax ñu xam ni mooy yonent bi yàlla bi dafay ànd ak melokaan yii wante melokaan yi bi ñu koy tudd di ko indi ci téere yi boobu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ñëwagul jamono kon Baye Modou dafay bëgg a saxal ni ki nu gëm kooku la moo tax mu ni bayin wa mayis li baxdi kutubi axrajahu warqa bi tartibi indal baxdi yaa fahimi mu ni na nga leeral te texale lenn ci téere yi nga xam ni génn nañu ko te nga xellu nag nga xerañ lu nag te toftale lenn ci téere yi yow aji dégg ji maanaam war nga am itte fexe xam téere yi nga xamante ni ñoom siwal nañu ñëwug Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ak màndarga yi ñu ko siwale te fekk Seydina Limaamul Mahdi ñëwagul jamono wante it bi mu ñëwee jamono dafa ànd ak màndarga yooyu yëpp kon weddi gi nga xam ni moom la àddina di weddi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam weddi googu ci banab xam-xam lay tegu ak banab fóore la yàlla mën a àndal ba muy weddi Limaamul Mahdi mi nga xam ni yàlla la soob mu nekk ka fóore boobu di am dëgg ci loolu nga gis ni kon téere yi ko leeral yàlla baax na sax ndax du réew mi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam juddoo du fóore yi fi nekk ñoo ko leeral parce que fóore yi fi nekk ci réew mi ñoom ñëpp a ko weddi weddi gu biir weddi gu leer nañ parce que li libaas wax dafa jeex yoneen bu wootee layu xeet ba jeex na kon ñoom ñëpp dañoo weddi mais ñiy dëggal nii tey ay nit lañ nga xam ni bokkuñu ak limaamu ci zahir maanaam bokkuñu ak moom ci ndey ak baay walla sax ci melokaanu yaram walla sax réew mais boo xoolee ñooñu bañay nekk di dund boobu limaamu ay maamam sax dunduñu juddooguñu sax ñu bind melokaanu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam mooy doon Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam du ñaar ñi kenn ki la dafay weex démb rek tey mu ñuul loolooy différence bi mais beneen ab différence amu ci dafa weexoon démb tey dafa ñuul bu dul loolu du ñaar kenn ki la kenn ki rekk la si coobaree sunu borom mu dogal loolu am si Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ay boromi xam-xam ñoo koy dëggal ña nga xam ni boo limee seeni tur tey dëkkuñu sax Afrique waxatuma ak Sénégal kon Baye Modou fii mu ngi nuy xamal ni ñun ñi gëm Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam am na tànk bu nu war a taxawe am na tànk bu nu war a doxe fii ndax li gën la nu yor te yorantuwunu kon nun
lan moo nu teree jàpp gën a dëggu ni Seydina Limaamu mii mooy yonentub yàlla bi bañ a jël fi fenn ci moom si exemple lu dul li fi mag ñi def parce que tey jii nii ñi weddi fóoree rek a weddi ndax Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam wax na ko fa min imaamillahi almahluhu wa sayyidil karami allazi ya'muruna bil ma'ruf wa yanha anil munkar illa jami'il talamizihi xaalu amana billahi wa rasulihi wa yaxqadu bi xablillahi shadid assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu baalaay wax loolu continuer ni na ngeen xam ni wax la mu anna saydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wulida fi makkata wa bu'isha indaha wa wajjada hunaka diinan wa nasaxahu fa amara bi diin al islam wa huwa diin allahi alxawim wa man amana bihi wa tabaxahu fa huwa yanju wa man kafara bihi fa huwa yaxliku nee na naka seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam màkka la juddoo foofu la màggete foofu lañ ko yónnee na sa xal-xalal ko fa diine moom seydina muhammad moomu jox ko diine lislaam mu woote muy diine ju wér nag mu ni képp ku ko gëm dëggal ko dina mucc waaye képp ku ko weddi nag kooku moom dina alku mu teg si ni nag wax sayyidu haza zaman naka sangub jamono bii naka sangub jamono bii di seydina limaamul mahdi muntazar yaati dikk naa man seydina limaamu te nag maa ngi leen di xamal ni wa yualliful ulamaawu naka borom xam-xam yi dañ may weddi fa kafara bihi dañu may weddi gu wér wa huwa yadda'u bi diini wal huda te man mi ñuy weddi man seydina limaamu diina laa andi axuk njub gu bàyyi ko su sunu borom subhanahu wa taala mu ni kon yéen maa ngi leen di xamal yéen ulamaa yi jamono wa man tabixahu wa saddaxahu yaxtadi képp ka nga xam ni topp nga ma te dëggal ma di nga jub waaye kazalika ni ko noonu yaxliku lay alko man kafara bihi képp ku nga xam ni weddi na ma kon nun dem nañu ba tollu foo xam ni bala noo wax seydina limaamul mahdi dina nu wax sëriñ diw maam diw moomu ngay wax est-ce que gëm na seydina limaamu parce que waxu baylaay bi dafa leer sangub jamono dikk na te ulamaa yi dañ koy weddi yow nga bëgg a layal baylaay si ulamaa yoo xam ne dañu weddi seydina limaamu dem na ba léegi képp ku nekk ci nun sax booy def tey waxtaan te tuddoo ay jiitaloo ay ulamaawu sax soo ko wax seydina limaamu day mel ni yow waxoo dara bu ko defee nag ñu naan laay ni dañu ñàkk kiñaan yéen ñàkk kiñaan la wala complexe parce que seydina limaamul mahdiyu kenn gënu kaa xam diine kenn gënu kaa jub kenn gënu kaa ëpp yërmande ba pare taw dafa wax lu leer bu leen ma waxtaane fu ñu ma soppewul yow nga fekk ku gëmul seydina limaamul mahdiyu di jël ci moom référence bëgg see jàngale seydina limaamu mënul nekk parce que ki weddi moom weddi na baalaay tudd na leen kon bu fekkente màndarga bu ñuy seet la pour di ci dëgëree seydina limaamul mahdiyu mooy saxaaba yi nga xam ni ba seydina limaamu wootee ñoom ñoo ñëwoon nekk nu ngi nii si ñooñu ngay jël ay Baye Modou Mbuuba ngi nii téere bi mu bind fii ba déwén tem boo jël tey bu ëllëgee nga jël ba ca des te du jee waaw yusifunul mahdi wa huwa xaadirun wa lam yusaddiqu bihi ila qalilan waaw ulamaaw yi jamono yi ngay wax ñi ngay melal mahdi yu melokaan bu nekk naan nii la mel Baye Ablaye si la ni yéen ki ngeen di melal mu ngi si seen biir
ba pare wala muy saddixu ñëw leen dëggal ko bihi ilaa xalilan lu néew si yéen lu néew ñoo dëggal Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam mooy ñoom Baye Ablaye Sylla ñoom Matar Lo ñoom Jibril Gueye ñoom Baye Modou Mbuub ñoom Imaam Sahir mag ñu baax ñoo dëggal Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ak ñi nga xam ne fekk woon nañu ko saxaaba yooyu kon yow booy wax na nga wax fi nga xam ni mooy ñi nga xam ne dëggal nañu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam mais doo fekk koo xam ni gëmul Baay Laay wala dafa weddi Baay Laay alayhi salaatu wasalaam ba pare ngay jële ci moom repère su fekkante sax dafa bind Seydina Limaamul Mahdi est-ce que bii la bind parce que yeneen bu wootee lay xeet wa jeex na léegi yow nga ne yàlla ngay liggéeyal yàlla li muy liggéeyal am na ku mu ko teg si ay loxaam ni kooku moo dirigé bi mu ñëwee ni man mi may ndawal yàlla yow nga bañ doo ndawal yàlla boo bindee si Seydina Limaamu sax est-ce que Seydina Limaamu mii nga bind est-ce que bii la parce que bu doon bii la tant que ngay bind ci moom te yaa ngi dëkk ak moom ñëwal nga gëm borom gànjoo la man ñi fi raw te teewul boof na si Mahdi yu ku ñu fi doon coow si jamono boobu rek taf si ndikkee la manoon te dafa ñëw ni ko Baay Laay yow la yow nga taxaw nag nanguwoo ne yow Limaamu yow la te dëkk ak moom nekk ndoog moom benn jamono di dund nanguwoo ñëw ni ko yow la ba pare tey ñuy wax say wax si Seydina Limaamul Mahdi kon nun laa yéen yi gëm Seydina Limaamu noonu xoolaat bu baax ni ñuy waxalee Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam mu wax moom xaarixu summal bayaana bi nuxsatil mujalisatin wa xaaloo mawliduhu fi mahribil alami leeral naka moom mujalisatin ci téeréem juddu gi nga xam ni moom la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam juddu mu ni saw bu ñu màndarga ba lay doon te mooy saw bi nga xam ne fi la juddoo tey mu wax ba tey ni mooy nekk juróomeelu nit fekk ñeent ñi nga xam ni ñoo moomoon àdduna seen nguur ga ci seen nit ña ni ka nusxatul mujaalasatin leerare noonu la ko masharikul anwaar ëndee tamit di ko leeral ni juddug Limaamul Mahdi Muntasar sax saw ba lay doon ba nga xam ni foofu la ndugg ya yem xoolal ma gaa yaa ngi nii bañ a koy wax Limaamul Mahdi sax judduwul mu ne fa Limaamul Mahdi di juddoo mu ngay nekk sa saw ba nga xam ni fa la ndugg ya yem muy soow jant bii nga xam ni boo bëggee paase yoo fa Ngor géej rek nga ngay dem waaye dootoo demati benn dëkk mu leeral juddoom gi nee na juddu ga Seydina Limaamu di juddu ak fa muy dëkk doon lu wér ak fa muy woote mu ni foofu sa tefu sa géej lay doon gu rëy xoola ma ji wax bayaana mawliduhu aydan wa maskanuhu xaqan wa baxshatuhu fi saaxili ruhami juddoom gi ak dëkkuwaayam ak fa muy woote foofu yëpp benn place bi lay doon waaye nag màndarga mooy si tefesu géej gu rëy lay doon waaye nag na ngeen di xamee ni moom la bu ñëwee ginnaaw bu juddoo si tefesu géej dëkke fa wootee fa na ngeen xam ni moom laysa arabiyun du arab de xat kaan ajamiya ajam la waaye na ngeen xam ni làkkin ummiyun jàngul de waaye ànd ak loolu yëpp nag si lay taxawee nag woote jëme ci boroomam si bépp nag nit ak jinne bàyyiwul kenn
Seydina Limaamu bi mu ñëwee kàddoom googu mu yëkkati ajibu daayallah yaa mahshara al insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum kàddu googu ñëpp a ko dégg ku ñëwul da nga weddi ñëpp a ko dégg ay wax day yegg bàyyi laay laata muy ëssi fii yëpp wala nun laata nuy ëssi fii yëpp limaamul mahdi xibaar nañu boppam moom ni muy demee ak jamono parce que moom bu leeralul woon jamono amaana nun ñi mën nanoo ami lënt sax ni limaamul mahdi naka la war a mën a nekkee bu yonante ba pare borom xam-xam yi di ko weddi mais la mu jëkk a wax mooy borom xam-xam yi ñoo may jëkk a weddi te borom xam-xam yooyu ñan la ñi mu jamonoonteel la rek woote na ñëwuñu ba pare ñooñu ba tey ñoo fi xal di nekk ak seeni mbootaay kon nun warunoo fekk kuy weddi Seydina Limaamu nuy repéeru si moom pour saxal Seydina Limaamu moom kay bu dee beneen wàll na la concerné yow ak moom mën naa ne mais pour saxale que Seydina Limaamu nag waroo jël si moom exemple lu wér la parce que fekkoon na ko fi te ñëwul woo nañ ko ñëwul dégg na te ñëwul kon yow pour ngay wax si Seydina Limaamu loo fa naan diw nee na sëriñ diw nee na maam diw nee na te fekk maam diw moom dafa weddi weddi gu tar sax ba tey mu wax mu ne juddu googu Seydina Limaamu di juddu fi laylatin nisfi min Shaaban mawliduhu fi anrashin hijratu nabi zal karami fukki fan ak juróom si weeru baraxlu la sang bu tedd boobu alayhi salaatu wassalaam di judd kon lii lépp ay màndarga la ya nga xam ni ay nit yàlla la yàlla baaxe woon démb ñoom ñu wax melokaanu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam xamuñu ndax dana leen fa fekk wala du leen fa fekk waaye comme que ñoom jaamu nañu seen boroom ba seen boroom ubbil leen ak kashfu ñu gis may sunu boroom subhaanahu wa taala ak la mu def si Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ñu wax ka ngir ñoom bu ñu ko waxul ëllëg mën nañu dajeek seen boroom te libaas nag nee na weddi alku donte law la yaay nga moo tax ñu ni lex-leeg nga dégg ñu ni nit mënul nekk wàlliw te du xam Baay Laay ah kay mën naa nekk wàlliw mën naa nekk xutba te du xam Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam parce que Baay Laay moo ko daan wax mën na maa dëkk ak wàlliw wala xutba ba dem te du xam ni man maay ndogal ak yàlla gi parce que Seydina Limaamu du nit hasard ak ndogal la parce que fi mu génnee ñëpp la bett moo tax bu la yàlla dimbaliwul rek da ngay daanu jël si moom fi mu génnee ñëpp la bett amul benn xam-xam benn borom xam-xam bu mu bettul moom fi mu génnee moom xam-xam du tax nga gëm ko ndogal gi yàlla def si moom mu nekk xayrul aalamiina rek ndogal googu la yàlla def si yow rek nga gëm ko ndaxte yonent ak Seydina Limaamul Mahdi ajuwul si xam-xam ajuwul si boroomi xam-xam leneen nag mën naa aju si xam-xam mais yonent ak Seydina Limaamu ajuwul ci xam-xam ajuwul tamit si nga am xam-xam ajuwul si nga ñàkk xam-xam moo waral mën naa doon rasulillahi du ndax yow nga nekk boroom xam-xam te doo ko xam parce que bu fekkante woon dafay aju si xam-xam yow du mën a nekk mukk ngay am xam-xam te doo xam Seydina Limaamu mais dafa ajuwul si xam-xam ndogalu ko yàlla la ndogal nag bokkul ak xam-xam ndogal coobare la ja nga xam ni boroom daf koy soob si boppam mu dogal loolu loo xam ni du bokk lenn ci xam-xamam parce que di nga gis nit chaque jour muy jëf coobarey boppam ja nga xam ni la muy jëf
moom moo koy dogalal boppam te loolu laajul nag xam-xamab kenn mais moom si boppam am na lu mu namm pour def ko rek si kàttanal yàlla mu dogalal ko boppam def loolo si nammeelu yàlla waaw kon sigam nit dafay def loolu estement kon yàlla mi ko bind ni ngay wéeroo si nammeelu yàlla si kàttanu yàlla di dogalal sa bopp loolu la ngay dogalal sa bopp di am yàlla tamit noonu la wéeroo si nammeelu boppam ak si kàttanu boppam di dogal loo xam ni du wékku ci benn xam-xam nag amul si benn xam-xam ba nga xam ni fa lay wékku pour ñu mën a xam ni lii la yàlla dogal xam-xam bi ngay jaar pour xam ko déedéet am na leneen lu muy dogal nag moom yàlla loo xam ne jaara na ko si xam-xam nga xam ni si xam-xam ngay jaar pour xam loolu waaye nag bokkul nag ak yonent ak Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam parce que bu fekkoon xam-xam mooy tax nga gëm Seydina Limaam kon ñi ko du gëm mooy ëpp ndaxte nee nañu sax Limaamul Mahdi yu jàngul te xeet wa ñi koy yónni sax ñoom it duñu jàng ci jamono boobu kon nga gis ni mbir mi du xam-xam kon mën ngaa nekk nag nitu yàlla mën ngaa nekk wàlliw waaye nag du tee nga weddi mais libaas moo ko firndeel weddi alku donte law li yaay nga kon nekk nitu yàlla dina weddi di nga dem ba nekk nitu yàlla dem ba ci biir weddi loolu dal nañu bari nag dal nañu bari ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam te nun war na noo comprendre loolu mais dafa mel ni comprendre nu loolu parce que tey bu ma bëggee waxtaan ci Seydina Limaamu moo xam damay conférence wala may jàng samay waxtaan mënul neex mukk wala mënul jub mukk fekk andiw ma ñooñu seeni wax ba pare soog a teg Seydina Limaamu te ñooñu sànq nee naa boo xoolee li Baay Laay wax ñoom ñoo weddi parce que Baay Laay bi mu nee wa yu'alliful ulamaaw dinañ ma weddi yenn ulamaaw lay wax xanaa waxul ña nekk Égypte ak ña nekk Éthiopie ulamaaw yu mu dëkkal nag te ñooñu ñëwuñu bala nga wax kenn ñooñu ngay wax ba pare ñëw gi nag moo gën a wér bind gi parce que bu bindee est-ce que mii la bind est-ce que bii la bind man na bind Limaamul Mahdi nii lay mel na la lay mel mais est-ce que bii si Yoff la est-ce que boobu la nam pour bind parce que naka lay dëkkee ak moom fekkanteeg moom jamono dëggalu ko ba pare bind ci moom ñuy jàpp ni bii la man de duma jàpp ni bii lay waxal parce que ñaari dëgg mënul nekk te yàlla nee na nit mënul am ñaari xol ba nga xam ne da nga siy def lii beneen bi nga def si leneen mënul nekk ba tey Xurtubi yu di wax mu ni feeñuk Limaamul Mahdi yu si aaxiru zamaan dafay ànd ak màndarga ba nga xam ni biddéew lay doon xoolal biddéew bi rek ñi ko indi ñu bari la ay boroomi xam-xam yu baree bari ñu yàlla baaxal ñoom ñoo indi biddéew bi te du moom rek mu ni kuréelam boobu wa xisbahu kaana xisbullahi ya ajaban raajaatan jannatin firdawsi yaa nixami bil nixami nee na kuréelam boobu dafay nekk kuréelu yàlla mu ni woo naa kéemaan ñoom ñooñu way dellu lañu sa àjjanay firdawsi ànd ak i xéewal barka Baay Laay Seydi ku gëm Seydina Limaamu loolu la Baay Laay wax képp ku ma gëm dëggal ma toppa ma mucc nga waaye noonu ngay alkoo képp ko nga xam ne weddi na ma dafa leer kon gars yi noonu moyta ndogu ndaxte ku weddi Seydina Limaamu ba pare nga bëgg a sukkandiku si moom di ko layale Seydina Limaamu est-ce que ulama bi weddi Baay Laay est-ce que du yow moomu sax est-ce que du yow moomu gëm Baay Laay ba pare di tegtalu si ku ko weddi est-ce que du yow ulama boobu parce que libaas wax nag ku làngook ñaari yoon looy deeti rootaan
dangaa war a sangu naan say bañ di ñeetaan waaw am nga Maadi yu am nga Isa foo jëm loo doyee yi fi keneen loo doyee yi fi keneen looy waxee waxi keneen saa ñu ne diina ji benn la diina ji nu mu nekkee benn Limaamul Mahdi yàlla yónni ko muy xayrul aalamiina nekk yonent bi yàlla teg ci kaw yonent yëpp nekk mbindeef bi gën ci mbindeef yi yow nga gëm ko kii weddi ko ba pare bëgg ni diina ji benn la ok bala ngaa def benn da ngay gëm li yàlla dogal ba pare diina ji benn la diina ji mënul nekk benn yow tant que dëgguloo yonent bi yàlla bi comme que nag yow nangoo dëggal yonent bi yàlla bi demal ak sa diine ma demal sama diine lakkum diinakum waliya diin wax boobu day valable ba tey dimba yëfari lañ ko waxoon mais tey suñu biir lañ koy wax parce que bu nu fàtte ni tey jii jihaatu nafsi la bàyyi lay indi bàyyi lay bu indi woon jihaatu jaasi loxo dem gémbañ barkeb bàyyi lay séddi kon ñi ñu fiy tudd ñii ñu bari bàyyi lay dina leen gor borom sutura la mais mu indi jihaatu nafsi mais jihaadu nafsi bi gi bàyyi lay indi lakkum diinakum waliya diin googu ba tey day valable man ngaa nekk ab jullit mais du nu bokk diine demal ak sa diine ma dem ak sama diine dafay valable ba tey mbindeef dina xool di jeer te du gis ngëneel ya ba yónneen feeñ sa biir Yoof noo ngi jaamu waaye mbindeef a ngi ñuul te làmboo leer yónneen ba leer yi di tuuru ci géej nuy naan sa mbeex mi ku am xam-xam te ràññee leeri yónneen dangaa war a xam ni sëy day jiite yoon wi waaw lii kay dafa leer nañ bu fekkee am nga xam-xam ràññee leeri yónneen war ngaa xam ni Seydi mooy jiite yoon wi waaw yow nag ñu tudd la borom xam-xam bu mag ne la yaa fi raw nun laay lan leen wax laay ni jànguñu waaw yow mi jàng ba raw fi kay libaas ne bu fekkee ràññee nga leeri yónneen war ngaa xam ni Seydi jiite yoon wi muy lu wér nag muy lu wér lool waaw léegi bu ko defee nag yow mi gëm Seydina Limaamu yemal si li la Baay Laay jox Baay Laay xutbaam bi kese mënuñu si len mënuñu kaa jeexal si len waxatu mag li mag ñi bind looy doyee leneen maam diw ak sëñ diw ak ña ngay wax ñëpp kenn dëggalu si Baay Laay parce que jamono te nañoo Baay Laay te kenn ñëwul ni ko amana waaw mag ñi fi ñëw ni amana mooy ñi nu xam nii ñi saxaaba yi daroon Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam ndikke ba muy ñëw fi mu jaar yëpp ak may yi ko suñu borom joxe woon Baay Laay naan kaan bu dul woon yow di man bu dul woon man di yow tom ñoom tafsir Ablaye Diallo fu nekk ngandum yàlla jóge fi ñëw dëggal Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ñooñu kay lañu war a jël seeni wax di ci tegtaloo ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam waaye Seydina Limaamu moomu la muy nekk yonent wax nañu ni ak yonentam du wér tànk àndul ak Isa mu nekk lu doy waar waaw wala yaati illa ma Isa ibnu Maryama ruuxul qudsi du ñëw mukk te àndul ak Isa moomu te Seydina Limaamu su fekkoon doon dafa woote ba pare soog a créer Isa ñu mën ni wax dafa tricher mais amoon na ndijaayam ma njoon jéen mu ne ko su ma amee doom bu góor dinaa la ko tudde yàlla dogal Baay Laay am doom bu góor mu ñëw ni ko man de waxoon naa la su ma amee doom bu góor dinaa la ko tudde yàlla dogal na bi mu juddoo góor la waaye dafa indi wàlla turam Seydina Isa ruwallaahi sa dënn ba Seydina Isa ruwallaahi sa ginnaaw ga xoolal ma lii Baay Laay nekkul ni moo tufli si noppam Seydina Isa ni tudd naa ko Seydina Isa maam Seydi moo indi wàlle aw turam sa ginnaaw ga ak sa dënn ba lépp pour dëggal Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam
maam Seydi sallallahu alayhi wa sallam kon ci noonu la Baay Laay ànd ak loolu ba woote ajibu Baay Laay fekk na mu ngeeg Isa wootewul ajiboo soog a am Isa daf ko am ba pare soog a woote ajiboo te bi muy am Isa tamit créewul ko boppam parce que laata mu koy am nee na ndijaayam su ma amee doom dinaa la ko tudd te boobu ndijaayam jooju tuddul Isa kon gars yi mbir yëfi yàlla la waaye Isa moomu tamit mooy nekk xalifaam ginnaaw moom abadan keneen dootul ñëwati mu ni nag bayaana mawliduhu muhiddin summa fatihatul makiyatu kama axbara nuzami summa busharatul an'am fa axbarahu waxtu zuhuri kama xat marra min kallimi nuxirtu minhu xalilan min dillalati jaaltuhu shaqa haza ya aqa fahimi Baay Maodo nee na Muhyiddin andi na juddug Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam leeral ko lool bushaaratu an'am tamit andi na tamit juddug Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam mu ni nag ci lii dina toxal ay wax ci ñooñu nga xam ni ñooy Muhyiddin la nga xam ne wax nañ ko Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam Muhyiddin wax na ci téere bu ñuy wax Faatihatul Makkiya Muhyiddin moomu Faatihatul Makkiya boobu yonent yàlla Idris ñëpp xam nañu ni si kaw la ko yàlla jëkk a reyee moom yonent yàlla Idrissa moomu moom mu sa sëpp Muhyiddin mu Ibnu Arabi benn bés si digg màkk 2 jours yonent yàlla Idrissa di wax pendant 2 jours Ibnu Arabi mu ngi taxaw li muy wax lépp mu ngi solo si biir Ibnu Arabi bi mu waxee ba yeggal la Ibnu Arabi jël wax jooju ko yonent yàlla Idrissa doon wax tëgg ko def ko téere tudd ko Faatihatul Makkiyatu Ibnu Arabi boobu moom lay wax chaque jour naan ana axbara min allahi tabaraka wa taala dafay wax ni ana arifina billahi axbara min allahi tabaraka wa taala man Ibnu Arabi naka man waayu yàlla laa te duma laaj yàlla dara yàlla moo may xamal ci téeram bu tedd bi may wax kon loolu Ibnu Arabi wax li mu wax si Seydina Limaamu Mahdi du jee boo demee si téere bu ñuy wax Anhaa'ul Mahrib fi hatmal awliyaa fi shamsi mahribaha na mu fay waxee Baay Laay dafa yéeme ak yeneen li mu bind si téere ëpp na 500 téere di dem moom Ibnu Arabi moomu te néew na mu andi téere te waxu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam mu mel ni kon waxtu waa nuy bëgg a dab xam naa ni si kàttanu yàlla bii ñëw daanu dugg si li Ibnu Arabi wax si Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam na mu ko waxee ak juddoom ak tamit dayo ba Seydina Limaamu am ngir nu gën a mën a xam ki nu gëm mooy kan kon yàlla noonu yàlla defal ndimbal dégg ak topp bu ko defee nu wax sunu technicien rek ma dugal nu tawhiid laata nuy ubbi ligne bi incha allah بلا خلف لمصور بقدرتي لا يزل الجلال والخلف لا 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 انتهى كلام يا اخي لك ذنب فتوى النبي بالخلف والوان بلا بس ولا توب لا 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 انتهى إن لم تكن جاهلا فخل بلا لا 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 وإنها كرم
فترايقا في بياتي لا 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 وانتهى كرمه فكان يسر آخر زماني وبدلالة جرد لا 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 وانتهى كرمه نور الأبصار فقال له طولة مسكر النخل بلا عوامل لا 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 وانتهى sunu technicien mu ngi xamal ni li nu amoon ci waxtu jenn tey rek xam nga ni ñu ngi woon ci waxtaanu Baye Modou Mboup moom mi nga xam ni moo liggéey téere bi tey te ak ñaanam di jub si ñu koy ñaanal yàlla rek te it képp ku nga dégg rek na nga yéene wala Baye Modou Mboup moomu defal ko ñaan xam ne nekkoon na saxaaba ba nga xam ne ku gëmoon Seydina Limaamul Mahdi salaatu wasalaam te it liggéey na liggéey bu rëy rëy ci diine ji kon nag wax dëgg yàlla dafay yella ci ñun ñëpp nu delloo ko njukkal li mooy nu fàttaloo ko ci dolli ko ay ñaan ak tamit moromi saxaabam yi nga xam ne nekk ndoon ak ñoom ci jamono ak ñi ko jiitu woon ak ñi nga xamante moo leen jiitu ñu defal leen ñaan ñoom ñëpp ci barke Bala Seydi Mandione ak Babacar